man maay champion d'Afrique moom du champion d'Afrique champion CEDEAO. li ma am foofu noonu le 3 août laay dem jëli indi ko Parcelles. le 3 lay gëj a dugg Pikine. mu daan ñëpp boo leen ragale woon. ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon. nee na su ma ko daanee mu bàyyi bëre góor ca wax ja na préparé dégg nga na préparé bàyyi bëre. dinañ talente maag moom la ko doole maa gën a feer maa gën a nekk der. am dégg naa da nga am doole yow boo amee doole man lan laa def. le 3 bi dafa ma neex. coow li léegi mu jeex. coow li buy jeex ak i jooy lay àndal ay rongaño mooy tuur mu ñibbi. moom buy ñibbi du xamee yoon bi day fàtte daalam ci biir stade. ba le 3 yaagatul. jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jambar News mbokk yi nuyu nañ leen am kontaante ak mbégte bu baax comme ni ñu leen koy defalee saa su ne ñu ngi fii yaakaar naa ne kër Mbaye Fall certifié koo xamante ne kenn du ko présenté ci làmb waaye ci dëkk bi macha allah muy suñu papa Sadio ñu nuyu ko bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi Pikine jëm nañ ci événement boo xamante ne événement bu rëy la bu am solo la ban gis-gis nga ci am ginnaaw loolu ma nuyu la. waaw maa ngi leen di fay yéen ñëpp di nuyu waa Sénégal di nuyu waa àdduna bi yëpp di nuyu waa axlu làmb waaw di nuyu internet yi wu Jambar News yëpp tamit waaw xew-xew bi nag xew-xew jàmm la ak salaam xew-xew làmb la ci diggante Eumeu Sène ak Franc muy combat boo xamante ni combat capital la te ñeme nañ ko it wax dëgg yàlla ndax Eumeu Sène musta bëre combat bu ndaw depuis combat am ak Tombe Sène combat am ak Zallo musul bëre combat bu ndaw combat bu mu mës a bëre Ibou Diop ñoom ñëpp ay combat de choc la daan bëre kon tey combat bi nekkul benn combat capital la parce que ci événement bi ndax événement bu mag la mais Eumeu Sène bis dépassé na fu ko bis war a tey jaaxal ci àdduna waxuma ci làmb de ci àdduna Eumeu Sène dépassé na foo xamante ne bis dina ko jaaxalati ndax wax nga ay adversaire tudd nga Tombe Sène tudd nga Zallo mais est-ce que am na adversaire bu mel ni Franc ci sañ-sañ ci doole ci dayoo ci gëm boppam ci explosivité ci rapidité est-ce que am na yu mel noonu. Eumeu Sène ba muy bëree ak Balla Gaye ale ñëpp dañ ñoon Balla Gaye ko man ñëpp dañ ñoon moo ko man ba muy bëri Bombardier ale wa ñëpp dañ ni woon 99% des amateurs dañ ni woon Bombardier day ñëw jàpp Eumeu Sène daan ko adduna bépp loolu la ñu waxoon mu ñëw ba muy bëri Gris Bordeaux moo gënoon a metti ñuy jox pronostic bi yëpp ñu def favori Gris Bordeaux nan la mujjee su lay topp Holyfield nekk grand boxeur qualifié mën a bëree te dafa mënoon a bëri mën a xeex loolu fii la ñu fekk ñëpp favori yëpp mooy adversaire yi dañ ko joxoon combat bii ku def pronostic ni Franc moo mën Eumeu Sène wala Franc day daan Eumeu Sène mais xamoo làmb mais Eumeu Sène mais père benn côté li nga wax yëpp bi muy bëre Holyfield bi muy mais est-ce que du foofu mu tolloon fa la Franc toll tey loolu la njabootu làmb wax mais xamuñu ñi ko wax xamuñu dara mais Eumeu Sène combat bi passé ba muy bëre sa kees lu ñu doon wax màgget na te c'est pas vrai Eumeu Sène xale bu ndaw la dafa teel a dugg ci làmb mais Eumeu Sène booy la bi muy def tànki neen mi ngi nii sama kanam xale la dafa teel a bëri rek mais bi muy bëreeg saa kees lu ñu waxoon la jeunesse face à l'expérience saa kees xale la dafa am doole daf koy kii bu ko jàppee li nu mujjee Franc mbër la ok c'est vrai mais pas à ce point daanu fi kenn man yi kan la fi daan limal ma Tyson 2 may yow non bëgguma tooñ li ñi ëma seen bëreel Ama Baldé ñi ëma seen Forza mais taxal ma wax la leen noo defal ndànk non ràcc nag jëbale sa ba muy bëreeg Ama Baldé fanaa ba muy bëreeg Ama Baldé ku xam Ama dëggantaan di nga xam ne Ama nekk fa te lam bëreeg Ama attention lam bëreeg Ama Baldé na ko bëreeg ma seen daw dëbb la sol wàcc na ko bëreeg ma seen est-ce que adversaire yi benn la ku nekk ak lim lay liggéey mais li muy liggéey li mu bëreeg Ama Baldé man li ma gis mus bëree bëre bi ci gën a sax ci li muy bëree mooy day daw dëbb la sol
booy bañ mu wàcc jël la du loolu mooy forum na ko bëreeg Eumeu Sène combat bi du def 10 secondes bu ko defee su bëreeg loolu Eumeu Sène laay laa na ko essayé bu dawee di ko dëbb sol wàcc Eumeu Sène pied droit lay teg mooy code pin bi na ko ci dugg na ko def bul jéem a napp waa laay lay la laa jéem a napp Franc rek na ko def Eumeu Sène jaago la de te jaago bi daa bëri waaye mani am na na fit ko def Eumeu Sène te du noppalu bu illee du indi siège ci làmb bi xam nga wolof laa wax I don't speak English lam bëreeg Ama Baldé daw dëbb ko sol wàcc di ko jël na ko bëreeg Eumeu Sène bu ko defee fa la làmb ji di am mais Eumeu Sène boo ko doon moytuloo selon ko yow sa gis-gis lan nga koy moytuloo ci Franc bul ma wax dara nag père bul ma wax dara am na looy moytu non Eumeu Sène lan la war a moytu ci Franc Franc mooy xale bi moo war a ñëw prouver nañ moom moo war a ñëw prouver man su may ndee Eumeu Sène su ma koy conseillé damay ñëw taxaw déglu la maa am sama xam-xam maa am sama expérience maa am samay victoire yu bari yow yaa ñëwul yaa taxaw di yaa mën yaa ëpp doole na ñëw wane ko. mais père est-ce que loolu du danger ci Eumeu Sène mu taxaw di déglu mbër mu mel ne Franc nga xam ne attaquant la bu arbitre prix day dox sa kaw est-ce que doog koo gën a yombal. na ko def Franc day attaqué day dox ci kaw na ko def le 3 yàggatul commentaire bu bari sax jar na ko jarutu ko mais li fooram bu ci bàyyi dara na ko indi day ñëw attaqué dox sa kaw daw dëbbale sol wàcc jël sa tànk na ko def. mais père dayo bis bi Pikine am dayo bis bi Eumeu Sène am sa xalaat bis bi ban événement la lay fàttali. waaw dayo bis bi moom wax dëgg yàlla événement la événement bu rëy la ci làmb événement bu rëy la ci làmb daf may fàttali Pape Diop Doubalees Pape Diop Mbaye Guèye daf ma koy fàttali daf may fàttali Mansour Diop Ibou Ndafa Tyson Tafa Gueye moom tamit combat am ak Bombardier nii la woon combat capital la woon Eumeu Sène Balla Gaye bu njëkk ba kuy wax dëgg rek di mbokk Eumeu Sène baa nga dëkk Pikine tiitoon nga mais man combat boobu moom moo dalal sama xel combat ba Italie la ma fekk ma woo ko téléphone mu ne ma jëndal ñaari keesu boisson damay daan Balla Gaye bu njëkk ba wala mu mujj bi. bu njëkk ba. bi Balla Gaye di doon Balla Gaye. ba muy doon Balla Gaye àdduna bépp tiit maa ko woo téléphone duma ko waxul lu amul mu ne ma jëndal ñaari keesu boisson damay daan Balla Gaye combat bi bay toog di ko seetaan télé aw mu ci benn stress parce que man nit li mu wax man loolu laay jàpp te fi loolu ko defee. moom Franc bi waxagula daal. non waxaguma dara ci mook Franc bi. mais li leer ba leer daal mooy Franc maninam bu mu ko bàyyi. li muy bëree man li ma gis mu bëri ci combat yi ci ëpp même Mbapat seetaan naa li muy bëree mais na ko indi contre Eumeu Sène. mëninu Franc lan la. day daw di la dëbb sol. dëbb sol mooy si ñaari loxo yi looy rof sa ñaari poxataan boo bañee mu wàcc jël sa tànk. Eumeu Sène du teg pied gauche de. lamb ji lamb technique la. Eumeu Sène du teg pied gauche. xeex arrangé na ci Franc xeex. ah na def li man moom. Franc moom daal mooy xale. moom lañ jox favori. moom moo war a xool li muy indi. man xaw ma lan lay indi. mais maninam daal bu mu ko bàyyi. te bu boo defee maninam dig ma jël si waat fii. ah mais nee na lieutenant moo koy indi. le roi des arènes. le roi des arènes. mi nga xamante ne daa bëri Eumeu Sène ci ñaari takkusaan daan ko. du ma tooñ. du ma tooñ. dëgg la Eumeu Sène Modou Lo daan na ko 2 fois dëgg la mais ki daan Modou Lo 2 fois moo ko daan 2 fois mais kon buñ doon wax empereur ci làmb ji Eumeu Sène la couronne bi dañ ko joxe woon rek waaye ki la daan 2 fois Modou Lo moo daan Eumeu Sène 2 fois nekk roi des arènes Balla Gaye daan ko 2 fois Eumeu Sène daan Balla Gaye 2 fois Bombardier ñëw daan Modou Lo Eumeu Sène daan ko kon Modou Lo kon Eumeu Sène mooy roi des arènes Eumeu Sène mooy roi des arènes Eumeu Sène mooy empereur des arènes ndax roi bi ak ka ko yor moo daan na ko 2 fois Bombardier ñëwaat la même chose
ma ñëwaat daan Bombardier kon empereur bi Eumeu Sène. mais père njaago bi moom wax dëgg tiital nañu bari ci làmb surtout Pikine nag Pikine moom bi mu fa duggee daf ko tasar mbër yi nga xamante ne am nañ baat biir Pikine yëpp daf leen daan Tyson 2 jàppal Jara 2 jàppal Ngeer bu Zap jàppal Sokh jàppal Ama Baldé jàppal juróomi ndam am na ko biir Pikine te ñooñu ñëpp ay yaakaaru Pikine lañ dañ sàjj gi nag la jël fi mu toll dañ sàjj njaago bi ak pël Fuuta bi laa yemale dama ni Franc fii lay yem du def daan na ñële mais fii lay yem man maa la ko wax te dooma vaar. père dafa mel ni yow combat bi ni ma déggee sax yow yaa ko gën a sax bëgg Eumeu Sène bi ne ci digg géew. mais sama rakk la c'est mon cousin germain ki jur papaam ak ki jur sama yaay ñoo bokk nday ak baay du sama combat te ni ma ko bëggee noonu la ko waa Pikine gépp bëggee muy mag di ndaw ñëpp soxla combat bi kon li may conseiller ak li may ñaan waa Pikine na ñëpp génn ci discipline ak ci dal teel a jënd billet yi sañse ba jekk ñëw toog Eumeu Sène daanal ñu Franc jël bu rëy làmb ji tas. Parcelles de dégg naa booy yi sax supporteru Franc yi ñu ngi waaj caravane bu rëy ndax teel a génn jënd seeni billet teel a waaj président fan si club bi boo xam naa ne fi toll yi gisatoo ko. waaw d'accord loolu lu baax la nañ teel a jënd billet yi mais làmb ji Pikine la nekk arène bi Pikine la nekk bu gaa yi xëy dem jënd billet yi feesal làmb ji toog xaar seen mbër mais père mbaa le 3 août fii la lay fekk. non signature ba sax damay ñëw. non ëpp laa def non si damay ñëw signature ba. ndax père des fois père Ibrahima Baye moo fay lekk père Ndiouga moo fay nekk des fois di. non gars yi invité nañ ma damay ñëw non dëgg la c'est vrai invité nañ ma damay ñëw Ndiouga Dia su waxee benn ma wax 40 ndax moom day supporter waa parcelle am na ci droit loolu am na ci moom Franc booyam la man kii sama rakkal la nee naa la ki jur papaam ak ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay fabriqué wu ba ko leemu seen la ak Safi Seen Safi Seen moo jur Assane Ngom leemu seen jur Ndeyara Mbay nii lañ demee moo tax fils de Sadio ma jël ko teg ko ci loxoom. barki démb de état bi bu indi man damaa waaru sax. moom it xale la mais. Doudou Sané tamit la mu indi. non ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla may ndam la fa leen cet ay xale lañ yoo xamante ni ci kanam la ñuy gis daal. mais père Eumeu Sène fi mu toll nii ci làmb bettu la woon carrière am parce que Eumeu Sène demoon na ba benn moment ñu yaakaaroon ni sax mbër gi dañ na ci moom ñu dem ba génération fi mu toll nii ñi mu bokk ndooloon làmb yëpp bu simmee ko xale yi yóbbu luñu ko dara ba pare en plus ba léegi gars yi gëm nañ ne Eumeu Sène mën naa gën a yàggaat ci làmb loolu bettu la ci yow. non Eumeu Sène daanaka daraam du ma bett ci làmb parce que du ko mës a bëgg bu doon découragé na ca ba muy metti parce que demoon na ba ñu génn ko ci catégorie bii dem Modou Lo génn Balla Gaye génn moom làmbam di gën a metti mais adduna mooy demee noonu di nga toll gudd yoo xamante ni boo amul gëm-gëm wala nga bëgg li ngay def da ngay dem ba découragé. père macha allah kon xam naa ne li ñu bëgg a waxtaan yëpp xajul fii mais dañuy bàyyi ba samedi incha allah. waaw maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di nuyu Eumeu Sène di ko ñaanal yàlla ndam lu rëy ci kaw Franc ndax xale la bu baax bu yaru bëgg ay mbokkam bëgg famille am bëgg ñi muy àndal bëgg ay rakkam bëgg ñëpp ko bëgg moo taxit ñëpp ko bëgg kon maa ngi koy ñaanal yàlla ndam lu sedd guy ci kaw Franc di nuyu Ibrahima Ndiaye di sama xarit di nuyu Pape Thiam Fajar di nuyu waa Sénégal gépp di wax waa Pikine làmb ja nañ teel a ñëw jënd billet yi supporter seen mbër toog xaar mu daanal ñu Franc jël bu rëy. man maay champion d'Afrique moom du champion d'Afrique champion CEDEAO. li ma am foofu noonu le 3 août laay dem jëli indi ko parcelle. le 3 lay gëj a dugg Pikine mu daan ñëpp boo leen ragale woon ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon. nee na su ma ko daanee mu bàyyi bëre
góor ca wax ja na préparé dégg nga na préparé bàyyi bëri. dinañ dalante maag moom la ko doole maa gën a feer maa gën a nekk der. am dégg naa da nga am doole yow boo amee doole man lan laa def. droit bi dafa ma neex coow li léegi mu jeex. coow li buy jeex ak i jooy lay àndal ay rongoño mooy tuur mu ñibbi. moom buy ñibbi du xamee yoon bi day fàtte dàllam ci biir stade. bala 3 yaakatul. Audio.